mbokki Sénégal yi nekk fii ci biir réew mi wala ca bitim réew ak gox-goxaan ngoo leen mënti nekk ci biir réew mi yegsi leen ak jàmm ci seen bloc d'information la totale bu aljuma ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci weeru mai ci atum 2021 mbokk yi fan yi ci ginnaaw rek gis ngeen ko ay taximan fesoon dell fële ca place de la nation place de l'obélisque ñu newoon fa gaare seen i taxi doon def seen ab sitting defuñu doxub ñaxtu nag waaye gaare nañu taxi yi ci ab diir lu waral loolu mooy ay jafe-jafe yoo xam ne neneen dañ koy jàngmaar loolu ci tali bi bëgg ay réglementation yu yees ak nan la ñuy xoolee ñan ñooy dox daw ci biir tali bi ngir ñoom ñu gis seen bopp ci biir liggéey bi ndax nañ ko defee noonu la ndax tali bi réglementation bi ci war am na ci ndax mën nañoo tere ñenn ñi ñu def transport routier wala sax transport de marchandise loolu yëpp la ñu bëgg waxtaanee tey ci seen bloc d'information la totale ci digg bi tey nag ñu am mbégte dalal kiiti Modou Seck nekk njiital groupement taxi urbain yu Sénégal bokk ci ñoo xam ne keroog ñoo doon def seen sitting boobee ti taxawu ñaxtu Modou ñu lay dalal ak jàmm ci plateau ITV bi. Merci sëñ Alassane ñu ngi lay nuyu. di la ziar di nuyu suñu doyen. Ibrahima Ndongo di nuyu seen téléspectateurs yëpp. di nuyu aussi waa regroupement taxi urbain du Sénégal. à travers le regroupement ñu ngi nuyu bépp transporteur ak bépp chauffeur boo xam ne yaa ngi ci réew mi. yaa ngi ci tali bi. ñu am mbégte itam dalal keneen koo xam ne moom ci kër gi la bokk ci Ibrahima Ndongo samedi gu ne ngeen koy déglu ci 90.3 di ko seetaan itam ci Facebook bi Ibrahima Ndongo nekk expert ci lépp lu jëm ci mbërëb transport ak tamit sécurité routière moom tàmm na ti ñëw ci plateau bi ngir waxtaan ak ñun lu jëm ci mbërëb tali bi doyen Ibrahima ñu ngi lay nuyu ti la dalal ak jàmm. Cheikh Assana maa ngi lay nuyu di nuyu suñu téléspectateurs yi. dégg nga di dalal jàmm tamit suñu xarit Seck Modou Seck nga xamante ni moom tamit vraiment ku disponible ku xam liggéey bi la aussi vraiment xarañ ci engagé ci bu baax a baax xam naa ni dina waxtaan ak ñun tey ji waxtaan bu am solo suñu mbokku taximan yi xam ne nag waxtaan bi jàpp na ne ñoom la gën a yitteel tey suñu nekkee ci Facebook ITV mën nañoo seetaan émission bi waaye nag nañu gaare droite bu baax ngir mën a seetaan émission bi alors Modou keroog ci àllarba gi place de la nation jaune noir yi feesoon nañ fa ñu yéen ñëpp ngeen taxawandoo lu toll ci waxtu taxi mën nañ jàpp ne demut dikkul biir Ndakaaru lan moo waraloon seen taxawu ñaxtu boobu. merci Assane bon comme ni ngeen ko seetloo yéen ñëpp Sénégalais yëpp ci seen bët keroog yaakaar naa gis nañu lu ñu mësul gis ci place de la nation yaakaar naa à part manifestation politique yi am manifestation sociale seulement. bu toll noonu yaakaar naa mosul am ci place de la nation donc nag loolu day expliquer li nga xam ne ni jafe-jafe yi nga xam ne chauffeurs yi nekkee nañ ko. ba tax ñoom ñëpp ñu mën a mànkoo ànd ci genn kàddu pour taxaw manifester xam ngeen ne taximan ko gën a yàkkamti amul. donc bu mënee bàyyi lu mat ñeenti waxtu juróomi waxtu. taxaw benn place ànd ak discipline taxaw wax li ñu war a wax lépp ci jafe-jafe yi nga xam ne moom lañ nekkee. kon xam ngeen ne cause bi ñu doon défendre cause la boo xam ne nii ñor na leen bon li xew nag mooy dafa am loo xam ne nii dañ ko yàgg a xeex du ma ne lu bees la. parce que ñu bari liñ ci jàpp mooy jakarta yi mais d'une manière générale ñun li ñuy xeex mooy transport irrégulier nag soo koy wax doo bàyyi clando bi doo bàyyi ki nga xam ne sax dafa am autorisation def transport mais ni mu koy defee jaarut yoon donc kon ñun li ñuy xeex weesu na sax jakarta. loo leen di woowee transport irrégulier en tant que tel parce que dafa nekk terme boo xam ne mën nañ jàpp ne fourre-tout la vague na trop kenn xamul kan ngeen di wax ak ko leen waxantul kan ngeen wax ñan ngeen di woowee transport irrégulier. loolu laa lay expliquer nii. parce que tey boo ñëwee ci clando yi tey am na ñoo xam ne nii ay particulier lañ yor. mais ñu ngi def transport ci biir Dakar. yor ay garage di dem ak a ñëw même seen garage ñu organiser ko yor seen ay haut-parleur di woote. Liberté 6 laa jëm Wakaam laa jëm ñëpp teg ci seen bët loolu transport irrégulier la ci nga koy dugal clando la. am na ñoo xam ne nii ay transport lañ yor transport interurbain lañ yor. mais tey jii ni ñu koy defee jaarut yoon parce que tey ñu nga war a yem gaaru Thiès mais tey jii un peu partout à Dakar roq boo dem am na benn horaire bu fa taxaw. donc loolu ci transport irrégulier nga koy dugal. mais phénomène bu bees bi nga xam ne nag dafa ñëw. yokk ci xar mi karaw mooy phénomène Jakarta nekk loo xam ne aussi loolu wax dëgg yàlla ci dëkk boo xam ne
bu mel ni Sénégal ak capitale bu mel ni Dakar ak vraiment liñ fiy rêvé ñun war nañu am beneen façon organisation transport du dul ñëw di promouvoir ay Jakarta ci biir capitale bi pour ñu def transport romb nañu foofu. war nañu romb foofu suñu ambition war na ëpp indi ay Jakarta di ko def fii defee fii transport. du ma ne nag autorités yi ñoo leen fi indi mais dañ leen a seetaan parce que ni ñu ko seetaanee woon ci régions yi. muy dox di dox ba ñu jël ay règlement ne dañ koy réglementé jël arrêté ne dañ koy réglementé. donc loolu noonu la commencé fii ci Dakar parce que y a 2 ans ci ginnaaw mel woon nii ay livraison lañ doon def ñëpp nangul leen ko amul benn problème xëy na bu ñu ko gën a encadré réglementé ko loolu amul problème. parce que dañuy wax ne transport dafa war a multimodal. mais nañu xool ku nekk marché ban nga war a exploiter. donc bu ñu fekkee ne dañoo bëgg a jël taxi yi li ñu bëgg a def ñu war a wëlbati ko indiwaat ay cag-cag ñu bëgg a dugg si biir su boobaa day compliqué. Ndogo balaa ñoo dem ci xibaaru marax yi parce que 2 minutes moo ñu dese yëkkati na ay coow nee na transport irrégulier bi tudd na fi Jakarta clando war gaynde yi wax tamit laxisme autorité yi waaye est-ce que ñoom seen liggéey ni ñu koy defee nekk na loo xam ne jaadu tegu na ci yoon wala yenu na maanaa fii ci biir Sénégal wala ci biir Dakar bi xam ne moom moo jur coow bi. ñan ngay wax taximan yi déjà avant ñuy avancer. xam nga taximan il faut dire que il faut faire l'historique. taxi yàgg na Sénégal. yàgg na Dakar mais boo xoolee ci temps yu njëkk yi temps wu R12 da nga daan gis transporteur wàccendoo par douzaine. temps wu 4 phares yi. dégg nga temps wu Simca 1100 yi. mais ñu dem nga xamante ni dafa dem 40 francs ngay jëlee prise en charge compteur. mujj ko 60 francs am tarif 1 am tarif 2. boobu temps amul woon coow mais bi mu xam ne kañ coow li am. bi ñu nee ba ñoom seen bopp ñu ni compteur arrangé tout leen. dégg nga bu ko fee mu daal di nekk loo xamante ni waxaale moo fa nekk. naka la ñuy xamee ci taxi mooy fu mu nekk nii presque ñëpp a ngi def taxi. irrégulier boobu mu wax nag dafa yaatu lool dafa bari. te dëgg la am na. parce que ñoom bi ñu nekkee place de l'Obélisque am na ñu fa nekkoon 28000 taxis mooy daw à Dakar. 28000 taxis moo nekk à Dakar. dégg nga mais est-ce que 1000 taxis yaa ngi fa woon ñenn ci des yëpp ñu ngi woon ci waar wi di dóor. dégg nga clando yaa ngi doon dóor. dégg nga Dakar dem dikk nga doon dóor. Jakarta yaa ngi doon dóor ñëpp ñu ngi doon dóor alors. problème bi mooy nekk moom mooy est-ce que fi nekk ñoom la ñuy laaj. même bu fekkee c'est noble c'est normal. réglementation bi état moo ko war a jël. mais est-ce que ci conditions yi nga xamante ne ñoom seen mbooloo dafa jafe. dafa jafe dégg nga est-ce que loolu dina yomb. est-ce que unité bi si waruñu ko gën a xoolaat réglementation taximan yi 28000 ni mu ko waxee taxi yi nekk ci biir Dakar ndax 28000 yooyu yëpp wuyu nañu ci lépp loo xam ne réglementation bi da koy soxla ci mbirub transport urbain wala interurbain nekk na mbir yoo xam ne dinañ ko càmbar. alors doyen sànq ba ñuy wax Modou ci tàmbali gi maa ngi koy fàttali rek moo ngi doon wax transport irrégulier yi ci biir Sénégal wax nga ko sànq fii dénombré nañ fi lu toll ci 28000 taxis 28000 taxis yi yenn saa yi nga gis ñoo xam ne dañ la wax ne la du ma mën a daw ba yegg fii ñenn ñi te la wax ne la non aw ma livré kon yenn yi du ma ko mën a def ñeneen ñi te la wax ne la non sama licence kon am na heure yoo xam ne du ma mën a daw est-ce que bonne régulation bi ñuy wax ñoom ci transport irrégulier boobu noonu tàmbaliwul ñoom ñu raxas ci seen biir laataa ñoo yegsi ci wax ci mbirub clando yi wala ñuy wax ci mbirub cag-cag yi ak Jakarta yi. loolu nga wax mooy lii dëgg parce que fi mu nekk nii dafa am conflit boo xamante ni dafa am. mooy digg ñoom seen biir taxi transport en commun mooy transport public bi. de voyageurs comme de marchandises. dafa am conflit boo xamante ni seen biir la nekk d'abord xam nga mooy lan dafa am ñoo xamante ne mooy njaga njaay yi. am na ñoo xamante ni dafa am lu ñu tuddee licence interurbaine wala ñoom ñu tuddee ko licence ñaay yi. mais ñooñu ñu ngi fiy daw fi nekk nii et que ñoom mën nañu wax na fi ñoo jóge xam nga damay bañ ñu foog ne affaire bi affaire siisaate la. du siisaate. clando ñoom ñaata yoon nañu xeex fii ak ñoom. xeex yu méttee est-ce que clando jóge na fi dafa officialiser finalement routage mooy xëy de octobre da nga jël ci booru tali bi jël ay ñaari client te client yóbbaale ko bu ngoon jotee nga defal ko laa si ñibbi mi ngi fi am ba léegi kenn jëlee ko fi li nga xamante moom lañ doon jooy ñoom boobu ba léegi mi ngi fi bu ñu foog combat bi nag teg ko nag ci kaw Jakarta non le problème est plus sérieux que ça xam nga lan moo nekk. mais par rapport ak taxi yi ñoom ci seen biir ba noppi ndax ay jamono déggoon ñu wax ne sax dañuy arrêté lépp loo xam ne jëm na ci mbirub licence duñ ko joxeeti ndax dëkk bi dafa bëri woon ay taxi waaye terewul taxi yi ñoo ngi gën a bëri est-ce que donc régulation bi foofu laa bëgg ñu taxaw ci tuuti régulation bi ñoom ci seen biir waruñu ko def laataa ñoo wax ci yeneen secteur transport. mais loolu mooy problème parce que tant que nanguñu ubbi les licences là. mais parc bi du rajeunir du renouveler. c'est pas possible et puis kan moo arrêté c'est le gouverneur moo ni samay dafay suspendre les licences
mais est-ce que bu ko suspendre à Dakar mais du gouverneur de Thiès mi ngi joxe bu keneen mu ngi joxe voilà le problème donc dafa am yoo xamante ni ay dysfonctionnement la yu nekk moo di ni aujourd'hui taxi lii seen problème mooy am nañu vétusté bi mooy parc bi dafa màggat lool 309 am na plus de presque 40 ans moo fiy daw ba léegi R21 renouvelé wul lu ko waral tey jii même bu ñu jëndee oto boo xamante ne moins de 8 ans la nga indi ko ça marche mais Jakarta ba nga jënd Jakarta bu am 15 ans nga indi ko wàcc pièce détachée ba pare muy daw mais au pire état bi du ñoom li tax ñu war a xam ne état bi naru ci mënu ci problème bi lu bari mooy Jakarta fu mu nekk nii non seulement que régulier wuñ te man maa la wax la budul moto yi état bi moom mooy gendarmerie police ak yi état bi moom man maa la wax ne la amul benn 2 roues bu nekk Sénégal boo xamante ne tu es en règle ci ko jël rajo laay wax télévision laay waxee amul da ngaa bëgg wax borom T-Max yeeg borom yeneen Vespa yeeg en règle ci daw ci télé bi yëpp nekkuñu en règle règle en ci lan nekkuñu en règle par rapport à l'arrêté parce que arrêté bi 89.3 du 29 octobre 2012 bi la mu wax amuñ mënuñu ko remplir vélo taxi yi mënuñu ko remplir même bu fekkente pour transport personnel la mënu nekk daf ci am yoo xamante ne bu arrêté ba mënuñu ko nekk du ko liraat fii yëpp mais la ci le contenu est irréalisable mënul nekk dafa mënul nekk parce que d'abord dama jox un exemple pour nga def transport public de voyageurs mais moom mu ngi du ma weddi il faut nga am permis de transport en commun. erreur boobu amoon na fi ci taxiste yi bañ leen utee permis poids léger. ñan dawal nga dawal taxi mais mënul nekk parce que il faut un permis de transport en commun pour nga dawal ko pour nga dawal permis de transport en commun il faut am 23 ans non. 23 ans yaa may dégg alors que le permis bii ñuy wax ñoom boo amee Sénégal 16 ans am nga droit dawal ko. mooy Jakarta am nga droit permis 16 ans à partir de 16 ans mais est-ce que loolu lépp aw na yoon est-ce que kii dawal Jakarta di def transport public de passager war a am assurance bleue comme bi taxi bi am mënu ko am c'est pas possible kon nag tey jii ñu dem ba ci biir yow boo ñëwee ci feu bi taxaw ñu Jakarta bi ñu romb alkaati bi dem yoon te kenn ko jàpp amul immatriculation du sol casque am du def dara mais dama ni fu nekk ni man le problème je pense très bien que ñoom li ñu war a def mooy lan nañ seet seen biir naka la ñuy développé yu loolu mooy seen problème d'abord. ñu tàmbali foofu ba ci seen biir ba noppi Modou. parce que Jakarta jógoo fi de Modou li ñu doon wax léegi taximaan yi ci ay jamono rek su defee benn at wala ñaar ci la yam gouverneur ne woon na lépp lu jëm liirub licence da koy arrêté ndax taxi yi dañoo bëri woon ci biir Ndakaaru mais su ko arrêté fii ci biir Dakar doyen wax na ko léegi te yeneen gox-goxaan yi peut-être arrêté boobu noonu nekkul lu fay yegg nan ngeen mën a réglementer seen biir ndax bëri na taxi yoo xam ne ñoo ngi daw ci biir Dakar leerul nañ ndax am nañ licence boo xam ne c'est en bonne et due forme livret bi ñuy wax itam ndax war nañ ko am ñu ci bëri dañ wax ne la yoruñu ko nan ngeen war a mën a defee ba restructurer yéen tamit seen biir vétusté bi xam ne dañ koy wax ci taxi yi mu nekk loo xam ne dinañ ko mën a renouveler laataa ñoo yegsi ci yeneen problème yi xam ne dafa nekk ci biir transport urbain. waaw xam nga taxi yi état moo koy réguler ñun ay acteurs lañu li ñu war rek mooy li nga xam ne moom la état xàll comme yoon ne lii nga critères yi nga war a remplir pour nekk transporteur ou bien nga nekk chauffeur de taxi donc ñu dem remplir critères yooyu suñ ko defee ba pare nag dañuy ñëwaat ci li ma waxoon léegi mooy transport irrégulier bi moom donc ku ne transport irrégulier laay xeex sommet état bi nga xam ne moom moo ci war a taxaw pour régler problème boobu état bi moo am warugar pour xool ki nga xam ne remplir na critères yi ak ki ko remplirul mu régler seen problème. mais yéen yaa leen bokk tali bi. mais ñoo bokk tali bi yéen yaa leen bokk zone noire bi. yéen yaa leen bokk clients yi ngeen di jël kon yéen régulation bi est-ce que du ci yéen seen biir la war a tàmbale. ndax yéen yaa leen dajaloo ci ay syndicats. non mais xam nga man. mënumaa xam taxi bi nga xam ne nii moo nekk en règle ak bi nga xam ne nekkul en règle parce que du ma def contrôle. li ma xam mooy tey jii ki nga xam ne nii warul def taxi mooy au moins ki nga xam ne tey amul couleur bu def taxi. ñu gis leen xam ne xel ñii ay kalandoo lañu. dañuy jóge Wakaam di dem Liberté 6 ñu gis leen. kooku xam naa ne kii kalandoo la warul def taxi kooku laay dénoncé mais li nga xam ne ni moom mooy réglementé ci biir taxi man yaakaar boo xooleen boo defan sa enquête. wala police génne ay statistiques am ñi nga xam ne ni ay taxi yu réglementaire luñu doo ci génne 10% wala doo ci génne sax 5% ci taxi yoo xam ne réglementaire wul loolu mun naa defi kii kon nañ def seen nañ publier seen i statistiques doo ko gis donc problème bi nekkul ci suñ diggante entre ñun taximan
parce que lépp day duggaat ci cadre nañu réguler marché transport bi. réguler boobu nag bu ñu ko bëggee def nga bëgg a bàyyi koo xam ne nii leer na la kii warul def transport muy def transport loolu moom boo ci gëmmee sa bët amoo droit xoolaat keneen mooy ki nga xam ne tey mooy cag-cag bi mooy kalandoo bi ñu koy def nu mu leen neexee doyen li mu wax nii rek. sax doy na ñoom ñu topp leen parce que Sénégal amul kenn koo xam ne nii am nga droit ñëw di fi dawal oto boo xam ne dañ naan kenn mënu ko réglementer. mais moto yi mën nañ la réglementer. mais taxi yi xam ne mënuñu la réglementer mais taxi yi xam ne ñoo ngi daw itam ci mbedd mi te da ngay laajte yenn saa yi nañ lañ jaar def ba jaar visite technique bëri nañ fi. waaw loolu yëpp d'accord naa ci li nga wax d'accord naa ci loolu tamit war nañ ci xool. man d'accord naa ñu réglementer taxi yi nañu xëy suba ñu def opération. ñu ne taxi bu nekkul en règle da ngay taxaw. mais aussi lii ñu wax nii ñu suñu revendication yi. dañ ciy teg suñu baaraam. parce que xam nañ ne ñun suñu métier dañ cee sonn pour mën ko nekk. mais est-ce que seen métier d'accord nañ sonn ngeen ci balaa ngeen ciy nekk ndax di ngeen apprenti wu di ngeen siiru ak yenn yi ciy topp yëpp mais coow bi foofu la tàmbalee ci seen biir siiru bi ñuy def yenn saa yi nañ koy jox ndax yore nañu permis ndax yore nañu permis transport ay yooyu yëpp nekk ñenn ñi xam ne dañu war a def transport urbain ñuy def transport interurbain tu yebee Ndakaaru pour dem Thiès alors que ne Dakar rek la ñu waroon yem loolu yëpp itam nekkul ay mbir yoo xam ne da ngeen ko war a régler ba pare ndax clando bi ngeen bëgg xeex wala taxi bi Jakarta bi cag-cag bi wala war gaynde bi est-ce que du yéen yaa leen wan yoon bu ñu war a mën a bu ñu mën a jaar. comment ñun ñoo leen wan yoon bi. mais su fekkee ne da nga jël koo xam ne siiru la yorewul taxi permis transport mu jël ëllëg su paree ci siiru bi am ci koppar gu doy tuuti. mën na dem wuti ji scooter wala ma dem wuti siirumaan sax demewul noonu. siirumaan demewul noonu c'est-à-dire sénégalais ñooy jàpp ni siirumaan. mooy ko amul papier. mais tey chauffeur titulaire béero oto. tey suba mën na nekk siirumaan xam nga siirumaan mooy lan titulaire ak remplaçant loolu dong la. mais sénégalais ñoom jàpp nañ ne ku nekk siirumaan mooy koo xam ne mat le wut. déedéet mat la na. dafa nekkoon chauffeur yore oto ba caag yoratul oto. man ma yore sama oto su ma liggéeyee peut-être liggéey naa ci semaine bi ba sonn ma ñëw ne ko téyel ma oto bi. wala muy liggéey guddi. wala muy liggéey ndax ci siirumaan mu jógee ci musu siiru. waaw wala muy liggéey. à partir de su ñuy wàccee 20h 21h. ñu la pas 21h. pas 21h siiru du demee noonu. du demee noonu da ngay xëy ba 14h wala 13h nga wàcc mu départ. dem liggéey am na ñu dem ba 17h ñu dem liggéey bu dee weekend bi siirumaan nañ xaw a guddee. am na ñoo xam ne dañuy préférer dem ba 6h du matin soog a wàcc parce que boîte de nuit ak yooyu ñoo tax. am na ñu moom yor seen oto joxuñu ko kenn mais dañoo préférer guddi rek la ñuy liggéey. donc guddi googu ñu liggéey nag ñu naan da ngay rey muus yi. moo tax ñu tudd leen siirumaan. loolu moo indi turu siirumaan bi. mais li ñu la mën a xamal daal mooy ñun. ñu jógee Dakar yenn saa yi te daw ba dem Thiès dem Mbour dem Saly te nekk ay taximan yoo xam ne. mais loolu c'est encadré par la réglementation. c'est encadré par la réglementation. voilà parce que tey bu fekkee da ngay daw Dakar nga war a génn dem si beneen région da ngay ñaan autorisation loolu la ñuy wax laissez-passer laissez-passer yooyu sax problème la ñun parce que ñun dem nañ ba gis ne esprit bi dafa dépassé parce que tey jii encadré wul dara. bu njëkk li taxoon ñu koy def mooy fexe ba tey boo génnee ñu xam ne dem nga région de Thiès bu ñu lay tracé ñu mën la topp mais tey oto yi ñuy sàcc kenn xamu nu mu toll ay taxi yu ñuy sàcc di leen yóbbu si région di leen tas mais amul benn boo xam ne police moo koy feeñal. nit ñi ñooy dem ba gisal ko seen bopp. donc kon kii boobu nuñ ko xeeti laissez-passer bi laissez-passer boobu vraiment nekkatul à l'ordre du jour. mais ñàkk a nekk à l'ordre du jour est-ce que dafa tax war a tax ngeen di briguer rek loi bi maanaam bañ koo wut te def transport boobu ba léegi. non déedéet amul benn taxi bu ñemee génn Dakar dem Mbour dem Saly wala nga dem feneen te amoo laissez-passer da ngay am laissez-passer wala nga sonn ci yoon bi ñun bëgg a légal ay légaliste lañ. au moins nag wax dëgg yàlla jim nañu lu akas néew. jiima légal ñooñu xëy na du ñu nekk loo xam ne ni dañuy génn fii ñu leen di ñàkkal fayda ci ay problème laissez-passer yooyu. donc ñun daal li ñuy ñaan vraiment état bi mu réguler secteur du transport. réguler secteur du transport nag mooy ñi nga xam ku ci nekk la nga war a def mu bàyyee la ko parce que doyen ngi nii mën naa ko jël témoin licence urbain ko tax a jóg interurbain moo ko tax a jóg. mais ci biir interurbain aussi dafa am taxi am njaga njaay am tata ku ci nekk am na loo war a def. mais tey jii ñii ñu tuddee cag-cag yi bu ñu waree ñëw dugg ci marché bi. il faut ñu tudd leen. parce que phénomène la boo xam ne ñëpp a ci teg seen bët. ñëpp a ci teg seen bët.
waxuma la sax problème suñu problème ak ñoom dëgg. Mais ku ne xam na ne boo demee Thiès am na salle Jakarta. hôpitalu Thiès am na salle Jakarta. te la leen di laal ban dem ci salle Jakarta ba boo ko wàññoon tey jii doo ci génn 2% ay taxi parce que ñoom leen neex la ñuy dawal donc ab dëkk nag dañ koy réglementé. bu fekkee ne yow émergence bi nga bëgg. bi ngay woote bëgg nga ca àgg. faaw nga réglementé ko ku bëgg akar nag il faut nga ñemee kaani. réglementation doyen ñu nekk Sénégal dëkk boo xam ne nit ñi dañoo bëri liggéey gi bëri. yenn saa yi tamit sama xeet gi amuñu oto dañuy dugg ci tata yi wala ñu dugg ci clando yi wala ñu wut cag-cag bu la yóbbu suñu bëggee réglementé nañu arrêté cag-cag yi wala ñu arrêté jakarta yi est-ce que dina doon loo xam ne dina plausible dina faisable alors que ne clando coow nañ ko fi coow waaye ba ñuy def ndimbal ci Covid 19 bi jot nañ seen wàll. jakarta itam ba ñuy jox seen ndimbal ci Covid 19 bi président conseil présidentiel la toog di wax ne lu tax jotaguñu seen wàll est-ce que donc nekk na lu réaliste bëgg leen xeex ne nañ leen génne ci transport. mënuñu fi jóge te duñu fi jóge. lu leer laa wax parce que xam nga tey jii état bi lan lay wax. régulariser leen uti leen ay carte grise. moo xew fi mu ne lu moo nekk d'actualité mooy ñoom nee nañu nañ leen utal nañ leen immatriculer gratuitement te danañ leen immatriculer l'engagement est pris il faut dinañ leen jox pour dama ni impact Jakarta mais def loolu est-ce que du créer benn anarchie ci transport Dakar ndax Dakar déjà xëccoo bi am na fi entre taximan yi clando yi léegi soo ci bëggee boole Jakarta yi tamit dugalaat leen ci est-ce que du andi benn anarchie par rapport ak secteur transport xam nga Jakarta ak cag-cag dañoo nekk une entité il faut le dire dañoo nekk benn mais fi mu nekk nii ñoom transporteurs yi seen même su fekkee lu ñuy def bokkul ñenn ñi nit ñi la ñuy yóbbu ñenn ñi bagage ay bagage ak ay commandes yi. exactement loolu la ñuy def mais fi mu nekk nii. yow xam nga taxi boo ko gisee da ngay xam ne jaune noir la. da nga koy xàmmee mu takk bandeau moom ci kaw da ngay xàmmee. du dëgg mais fi mu nekk nii entre yow mi yor sa moto di ko dawal pour xëy si liggéey si dem gaari ko ak man mi jor sama moto di def cag-cag naka la ñuy xàmmee. naka la ñuy xàmmee c'est pas possible. et puis li nga xamante ne moo nekk mooy aujourd'hui di fi dugg ci moto d'occasion kenn xamul nu mu toll dafa bari coow li nag jeexagul ñoom gisaguñu lu bari de gisaguñu lu bari xamul tax des na tuuti apprenti bu leen langal seen marché pièce dootuñu ko am xamul tax apprenti ñoom ñëpp fi mu nekk ñu ngi viré dem nekk da dawal cag-cag ndax da moo ëpp xaalis j'ai vu envoyé naa la son bi chauffeur yoo xamante ni ñu ngi yor seen transport en commun yor seen ay jag-cagu bopp nii la bàyyi nañu oto ndax dañuy dem dawal cag-cag du jot nga ko te c'est des gens que je connais bien donc li nga xamante ni moo nekk mooy cag-cag c'est un problème kii c'est un problème. mais anarchie boobu laa la doon wax léegi anarchie bi comment est-ce qu'on peut faire pour mën koo dindi ndax soo fi bàyyee cag-cag bi xam nga taxi soo ko waxee mën nga wax ne non diw mi ay nit lay yàpp jëlee leen par point A yóbbu leen point B mais cag-cag yi xam ne surtout bii nii kenn xamul ndax dafay yóbbu nit bii kenn xamul ndax day yóbbu marchandise bii kenn xamul ndax nit ki ci boobu moo ko moomul est-ce que loolu du andi yokk li tax du neex jafe-jafe ci tali bi li tax du neex a dindi xam mooy lan ñoom ñaar ñëpp ku nekk dafa sa clientèle bopp nga kii jël taxi lay jël kii jël tata lay jël kii jël Dakar Dem Dikk ki nga xamante ne clando lay jël ñu aujourd'hui li nga xamante ne moo nekk mooy kii nga xamante ne mooy l'usager nga xamante ne mooy client bi lu muy seet li gën a yomb ci moom gën a gaaw ci moom mais du fekkente ni c'est des jeunes parce que boo xoolee ñiy jël client cag-cag nekkul client wu taxi. en temps normal bu cag-cag amul day dem jëli transport en commun urbain yi. moom lay jël du client taxi. client taxi mooy li nga xamante ni man du wax ko xam nga man dinaa jël cag-cag bu ma demee ci région yi. pour xool xam nu mu demee. parce que man daf ma intéressé il faut ma jël calèche il faut ma dugg voiture il faut même calèche yu ndar yooyu am ñeenti roues yi dama koy dem louer da nga dugg ci pour waxtaan ak ñoom xool nu mu demee. parce que loo dundul doo ko mën a expliquer. donc li nga xamante mooy dama la apprenti ci boppam des na tuuti dootuñu ko am ndax cag-cag bi am na chauffeur yoo xamante ne dañu ko nar a bàyyi li nga xamante ne affaire fan la tàmbalee depuis bi compteur dañee ñu indi waxaale dem ba nga xamante ne mais le problème fondamental bi ñu am ñoom xam nga lan ñoom ñëpp tant que ñu ngi ci dóor fab ndax qualité de service bi nga xam te moom la gars yi def Allo Dakar bi def mooy da nga toog sa kër mu defal la di porte à porte moo ñëw jël sa buntu kër yóbbu la ndar sa buntu kër nga jëm jël yow rendez-vous da nga correct da nga du la taxawal ci yoon bi du la taal ci yoon bi loolu beneen poñ la boo xam ne après dinañ ci yegg si ndax boole nañ ko ci moom ak mbiru compteur yi ak tarif yi mais ci par rapport ak cag-cag yi ak jakarta yi ñoom ñëpp daal même loo boobu noonu
est-ce qu'il serait pas mieux ñu xool nuñ ko réguler nu ñu réguler mbirub transport taxi yi. ñu wax ne dañuy xool nan la ñuy réguler teg ci yoon lii diw mi mooy def Jakarta diw mi moo mën def cak ngir ñu mën a wax ne tali bi lii ak lii la réglementation loolu la état bi bëgg a defar. moo tax muy def leen di régulariser. daf leen di régulariser mais bu leen régulariser c'est-à-dire que ñoom ci biir transport dafa am segment de transport bu ñu yor. mooy lan du ñu transport public de voyageurs. kii transport public de voyageurs la. dafa yor assurance bi muy fay ci taxeem. su ma yoree même marque bi ak même modèle bi moo ma gën a cher assurance fuuf. bokkul li muy fay li muy consommé ci carburant ak li muy dugal ci économie. bokkul ak man mais lu lees leen moo ni kii nga xamante ni mooy client bi day seet li ko arrangé. clientèle u Jakarta ak cak-cak mooy ñi nga xamante ni c'est des jeunes. tranche d'âge boobu jeune la mooy ñoo xamante ni ñoo koy dawal ñoo yem képp. ñoo koy def mais généralement da nga kenn du fi dem hôpital ni da nga jël Jakarta. kenn du fi ànd ak ñaari nit ngeen ànd da ngeen di jël Jakarta. te fii li ngay gis rarement ngay gis taxi boo xamante ni benn nit moo koy jël. li ëpp ci taxi yi da nga naan kaay ñu jël taxi. kaay ñu jël taxi. donc si bien que il faut que ñu def attention man waxuma pour kii mais dama bëgg ñu xam ni fi ñu jëm du foofu mooy metti na c'est vrai. dégg nga mais état réglementé na bu baax tous les segments de transport. mais aujourd'hui ñoom ñu xam nañ ni da ngay ñëw fii di dawal mais am na dama ko tudd mais am na ñoo xamante ni bokkuñ ci réew mi te amuñu droit dawal te ñu ngi dawal. ñu ngi dawal xam nga ko. du dëgg mais ça c'est un problème. mais am na ñoo xamante ni le transport est bien réglementé au Sénégal. dañu ne pour nga nekk transporteur au Sénégal wala nga nekk conducteur il faut que nga am la nationalité sénégalaise. wala société bi nekk société boo xamante ne am majorité de part sénégalaise. oui Modou par rapport ak réglementation bi yéen càq-càq seen problème la loolu moom dafa mel ne mënut a daj waaye su nguur gi defoon effort ne nañ ko réglementer xool ñan ñoo koy yore ñan ñoo ko mën a def ak nan lañ koy defee est-ce que loolu dina nekk ab entente point d'entente boo xam ne da ngeen ko mën a am ngeen ne fii nii kat d'accord nañoo ak nguur gi mën nañoo bokk ak ñoom tali bi. non xam nga ñun boo gisee suñu base wax. dañ ne nañu réglementer transport bi. nañ ko réguler. marché transport. parce que dama la ko faram-fàcceel léegi ci biir urbain ñun ci la ñu bokk client Njaga Njaay bi amuñu problème Njaga Njaay ñu ngi yeb seeni client ca Petersen taxi yaa nga yeb la ñu war a yeb gisoo taximan di xëccoo comme Njaga Njaay client dégg nga wax bi gisoo taximan di xëccoo comme Tata client mais cag-cag bii nga xam ne barki démb la fi ñëw yow yaay nekk si tali bi di daw ba client arrêté la mu seen client bi arrêté day filer day daw romb la nga yaakaar ne day continuer jàll mu seeri sa kaw taxaw ci client bi donte client bi parfois client bi ne ko non demal mu dem en plus boo ñëwee rond-point Case ba ñu ngi fa def seen garage di yëpp Dakar 1000 francs xam nga lu tax ñu koy def parce que am na taximan yu nekk foofu am fa gaara di yëpp comprendre nga loolu lañ lay wax ne maanaam côté boobu bu ñu xoolee foofu rek côté régulation bi déjà ñoom ñu ngi dugg suñu biir marché benn te nekkuñu en règle maanaam doyen xam naa fi muy waxee dégg naa fi muy waxee bu baax mais nag xam nga waa ji doon wax loo xam-xam dem ma dem bëgg la xam dem donc ñun xam nañu fan lañu cag-cag yi commencé di yàqale te tey jii bu fekkee dañoo delloo ginnaaw dem région de Thiès wala nga dem région de Kaolack waa Kaolack taximaani Kaolack yi doo leen ne mukk cag-cag mënu leen a yàqal parce que tey jii yaakaar naa kenn du investir dans la région de Thiès ci taxi wala nga investir ko ci région de Kaolack wala Tambacounda loolee noonu moo amee foofa fii Dakar mën na fi am mën na am fii ci Dakar te tey jii ñu impact bi ñun ñu ngi koy dund. mais léegi xam nga yow bu fekkee léegi réglementation su amee yéen bëggul leen réglementation bi. yéen li ngeen bëgg mooy cag-cag arrêté. marché bi ñu nekk. ak Dakar fii ñu toll nii cag-cag waru ci exploité di yëpp ay nit loolu waru am. parce que actuellement ñun offre bi ñu am déjà offre bi ñu am doyuñu. demande clientèle bi ñu am doyuñu. léegi nag boo bàyyee beneen phénomène ñun yow ni ci cirib dugg ci nekkuñu en doyen wax na ko nee na kenn mënu leen réglementé ab cag-cag boo tey jii ñu ci bare ay pièces détachées dañ ko rassemblé. dëgg la
boo doon seet sax ban base nga leen di def pour réglementer leen mënoo ko def mais loolu da ngay génn sax ci cadre concurrence bi ñu nekk ak ñun. dugg ci problème de sécurité. dugg ci problème de sécurité. donc ñun li ñuy dénoncé woon ko pour ñun kese mais pour Sénégal yëpp lañ moo tax ñu koy dénoncé. te mbir bu fekkee ne da nga jàpp ne lii jaaduwul li ma jàpp mooy dañoo war a wax ñun ñëpp ne lii kat jaaduwul nañu xool nu ñu mën a def ba mu jaadu. d'accord parce que ñun moom siisuñu. kenn mais dañ ne marché bi nañ ko réguler ba sénégalais bu bëgg doyen Ndongo su bëggee. mu xool ne man kat dama bëgg a investir ci taxi. dama bëgg a investir ci tata yi. Sénégalais bu mu neex nga investir. sans problème mais bu fekkee dañoo bàyyi pëccëxoo bi. ay jeunes lañu am na ñoo xam dañu ne damay passe temps ci Jakarta passe temps. alors que man personnellement dama opté man nekk taximan investir ci sama lépp di ci dox. ba yoon ci chômage bi itam am na ñoo xam ne ñu bëri ñoo xam ne am Jakarta moo leen gën a yomb am taxi moo tax ñu wut ko pour liggéey ci mais passe temps lañ ko def. léegi nag booy passe temps da ngay dugg foo xam dañ ko réglé ba pare nga ñëw dugg foofu nga xam ne doo yàqal kenn. mais doo ñëw foo xam ne nit ñi ñu ngi fay liggéey di gagné seen vie. nga ñëw fa ak dugg fa di façon clandestine di yàqal nit ñi. boo yàqee marché ba mu dex léegi nag nga ne naa doo ñëw dugg si affaire télévision parce que léegi naa wut sama site internet nangam. c'est-à-dire il faut ñu nit ñi xam ñun exactement fi ñuy wax. d'accord léegi par rapport ak yàqu beeg defar bi taxi léegi pour arrêter ko ci biir Ndakaaru nekk na loo xam ne metti na njëg bi njëg bi ñu lay wax déjà kenn mënu la wax ne la man su ma jógee Point E war a dem place de la nation. prix bi laay fay mën nga arrêté taximan léegi mu fay mun la 1000 francs nga arrêté keneen mun la 3000 keneen mun la 2000 réglementation tarif bi tarification bi est-ce que nekkul loo xam ne itam war ngeen ci dellu siwaat war xool nan lañ koy defee ngeen dajaloo nekk benn say mën a wax ne suñuy jóge fii jëm fii soit dañuy dellu siwaat compteur soit ñu wax ne dañuy defar tarification claire et précis yoo xam ne moom la ñuy yabee client ndax loolu tamit client yu bëri dañ leex na la jafe na nga jël taxi mu wax la lii prix bu normal wala mu yóbbu la fa nga bëgg jëm sax yenn saa yi ci kaaraange. loolu nag damay dellusiwaat ci historique bi doyen del ñëwoon léegi mooy compteur lan moo ko fi jëlee. compteur mën naa ne jikko sénégalais moo ko fi jëlee naxante. moo ko fi jëlee ku mu arrangé nga jël compteur bu la arrangé wut nga ne du ma ko jël. taximan bi parfois du ko arrangé. nga jël compteur parce que tey ñun bi ñuy mujjee commencé di dawal compteur. la plupart clients yi lay jël pour fay compteur mooy ki nga xam ne day wàcc fële ca rond point ba jëm si i rajo mu wér ko ne ay 400 lay fay ay 500 mu dugg toog boo ñëwee ci embouteillage bi sax mun la baax na daal di wàcc mais du jóge fii di ñibbi parcelle mukk jël compteur day opté waxaale léegi nag naxante boobu di dem loolu moo yóbbu compteur mu génn complètement mais bu fekkee ne arrangé na client bi bu fekkee ne clients yi demandé nañ ko ne ñoom compteur moo leen arrangé mais ñun amuñ ci benn problème war nañ mën a dellu si waat compteur te ñun am nañu ay benn solution pour demande taxi. boo xam ne nii intégré nañ ci problème mu compteur boobu. bon ñu ngi ciy liggéey parce que problème mu tarification yombul. xëy na loolu état moo ko war a def sax mais ñu ngi ciy xalaat ñun loo xam ne dinañ ko proposer état bu ko validé. ñu mën a dox ak solution boobu muy suñu application bi ñuy wax Taxi Dakar. par rapport ak tarification yi doyen nekk na loo xam ne itam dafa xaw a jafe ndax taxi mënoo wax taxi bi njëg bi su ma jëlee point A yóbbu ma point B lii la ma war a mën a fay mbirub compteur wax na ko yenn saa yi tamit taximaan yi jaarale la ci biir embouteillage yi dafa te raam ndànk bàyyi compteur bi sa xaalis la li ngay fay wala nga wax taximaan damay jógeen point E war a dem Grand Yoff mun la non du ma fa dem est-ce que yooyu nekkul ay mbir yoo xam ne dañ ko war a réglementer ci biir. ba mën a wax ne non offre bi lii la bon nag bu fi keneen ñëw ti ñu àndil problème. xam nga loolu nga wax dëgg la. moom dama ci indi xam nga bi Dakar di am taxi compteur mais région yi amoon na taxi mais amuñu woon compteur. dañ ko defoon système zone. dañ ko defoon par zone. mais bu ñu ko defoon par zone fii di nga xam ne sa maay boo jógee fii boo jegee Malick Sy temps nga war a fay mais fii tant que àgguloo Malick Sy temps ngay fay. boo accès jógee fii jëm ci 2 voies yi temps ngay fay boo passé 2 voies yi temps ngay fay. lan moo tax tarification zonale boobu noonu mënuñu ko appliquer Dakar. non xam nga man bu sekk xam na moom bu baax man awma conflit d'intérêt awma conflit du ma taximan yor ma taxi yor ma Jakarta yor ma oto buy liggéey li ma wax nii ma koy wax da nga en toute sincérité.
amul benn conflit soo d'intérêt. demee Thiès soo taxawee arrêté taximan fay ko 500 mu yóbbu la. Donc- ndar foo mën di dem course 500 1000 francs mu yóbbu la. waaye ndakaaru fii soo fi waxee taximan 500 soo deful ndànk doo. yaa ngi may dégg du taxaw sa kanam. anecdote xam nga ñu wax ci ni Jakarta gars yi passe temps lañu ko def. nga may ma tuuti rek. gis man damaa ñëw sama oto gaare ci buntu ci feu bi nekk stade kii bii Iba Mar Diop. Iba Mar Diop taxaw di xaar feu bi rouge ma taxaw di xaar. benn cag-cag ñëw mbëkk ma laawi sama pare-choc avant. ma nekk di ko lijjanti non astafurlah sama mbëkk ma ci ginnaaw. ma nekk di ko lijjanti. xoolal ko oto boo taxaw di xaar feu bu vert nga dem. mu bëgg la ci ginnaaw ma taxaw di ko lijjanti keneen ñëw fab cag-cag bi def ci ay amortisseur tëral ko ci ñëw lonk sama pare-choc avant muy ñaari accident ci même point. ma mer woo police ñëw jàppale ñoom ñëpp yéen yóbbu amuñu kayit ba ma demee police xam lu ma mujjee man di lijjanti nu ma leen fa génnee. xamul tax kenn ki bi ma waxee sama tur xamul woon sama tur ma sama sant particulier mu ne ndongo nga sant ma ko wéy mun ma est-ce que xam nga telle personne ma ko wéy sama doom la. mun ma pourtant maa ngi ñoo bokk classe ma ko yéen bokk classe fan mun ma polytechnique. ma ko léegi ma am problème léegi naka laa ko fii génne. may def fii. donc je dis d'accord. dafay détourner les jeunes de leur emploi. di leen génn ci njàng mi. mais lu leer te leer mooy comme ni nga ko waxee nii tey jii diggante tarification bi. compteur mënuñu fa delluwaat parce que économiquement Sénégalais yi attanuñu ko. li ñu mën a def mooy système zonal. mooy boo jógee fii boo paasee canalu Fass temps la boo jógee fii zone bu nekk ñun def nii ak nii ak yemale ko. mais fi ñu toll nii ñoom seen problème fondamentalement li tax ñu am problème mooy dañuy xëy def plein oto bi 50 litres par exemple wala 45 litres. dégg nga taal oto bi di tërërër yi di wër Ndakaaru xam lu ñu wër client alors que. le borom cag-cag le borom Allo Dakar. dafay toog fi mu toog këram di naan café ñu woo ko muy jël di jël ba mu mat mu départ jël leen kenn par kenn dem amul stress amul lenn lu muy liggéey. mais nag nga fa mën a oto franchement pas loolu. mais est-ce que loolu nguur gi bàyyiwu leen ci ginnaaw tax nguur gi gis nañ ko fi mu andi fi ay tata gis nañ ko fi mu wax ne mbirub transport interurbain bi nañu xool nuñ ko réglé mais ba léegi mbirub taximaan yi dafa mel ne da cee def benn mutisme boo xam ne kenn mënul comprendre est-ce que nguur gi mënu ci dugal parce que il nous reste juste 2 minutes. waaye nan la ñu war a mën a def ba solutionner mbirub xëccoo bi taximaan yi ak tamit jakarta yi waaye ñëpp mën cee gis seen bopp. kenn ku nekk da nga war a dem sa place. moo tax ni fi ñu toll nii le chauffeur de taxi. mënul def lenn lul da nga ñu tegal ko barème boo xamante ni client bi da koy xam moom xam ko. te barème boobu moom du ko fixé c'est le ministère de transport le ministère du commerce. dégg nga ak les usagers. dégg nga mooy les kii. commerçants yi ñoo koy kii. donc foofu lay nekk mais li nga xamante ni moo nekk tant que fi mu nekk nii ñoom amélioré wuñ bàyyi dóor fab bi. ndax. da ngay toog li xew léegi taal oto di ko wër di wër client. boo demee lakk 10 litres tase benn asana bëgg a jël ci moom 10 000 francs du ko nangu. bu ko defee loolu mooy problème bi c'est-à-dire que il faut ñu organiser wu. te organiser wu la jarul kenn ko am 100 taxi wala 200 taxi. c'est-à-dire que bu ñu nekkee en groupement ni ñu ko nekkee nii. mën nañ taxaw kii taxaw ñi taxaw Gédo ñi taxaw Liberté 5 ñi taxaw buntu fii institut ku soxla téléphone ñu taxi ñu jël comme ça duñ daw à vide. daw à vide bi mooy seen problème aussi. daw à vide bi problème la Seck il nous reste juste 1 minute par rapport ak solution piste de solution yi wax nga ko sànq moom dafa mel ne leer nga cag-cag yi moom ak jakarta yi àndoo leen ci ndax seen demande bi c'est pas assez conséquent par rapport ak yéen li ngeen di offrir nan la ñu war a mën a def yéen tamit ngeen mën a liggéeyaat ci seen biir ba mën a gën a yokk affaire bi gën koo rafetal ba peut-être client bi du nekkati xëccoo entre clando bi ak cag-cag bi waaye su gisee taxi dina xelam dina dal dina ci mën a dugg dina xam ne lii lay fay te du nekk lu may lor ci sama poche. loolu laa la wax léegi ci qualité de service. bi nga xam ne war nañ ko def. parce que ginnaaw bu ñu demandé état bi mu def li mu war a def. ñun aussi am na lu ñu mébét a def. moom laa la wax léegi mooy solution bi nga xam ne ñu ngi ciy liggéey. mooy seen application Taxi Dakar. application boobu na la permettre comme li doyen Ndongo di wax. taximan bi mun na xëy këram lay toog. yor téléphone am bu client soxla demandé jot taxi bu ko gën a jege. donc ñu ngi liggéey ci côté boobu ci modernisation. donc ñun état bi kay la ñuy xaar. mu def loo xam ne nii ñun loolu ñuy investissement yi ñuy def noonu. duñ ko perte. parce que bu fekkee ne da ngay góorgóorlu di ji ma moderniser transport aussi. te ki nga xam ne mooy état war a réguler. xaru ci tànk dugalu ci loxoom bàyyi ku mu neex nga ñëw def lo neex parce que lii fi xew nii
mënu ma ko tuddee neneen nu dul def lu la neex. mais tamit soo arrêté cag-cag mu sol bu rafet taxaw gaare non yore xam nga scooter bu rafet alors que da kii- ngay arrêté taximan mu sol sous-vêtement wala mu yore whatsapp bi ci biir télé ci biir oto bi ba ngay yegg Assane. sécurité sa sécurité waaw, nekk ci xam nga da nga en ma jeu laaj ma ne la ñun li ñu war a def ñu ngi ciy góorgóorlu le regroupement taxi urbain du Sénégal ouais ñun vraiment ñoo ngi góorgóorlu parce que solution boobu ñun ñoo ko tegal suñu bopp benn ñoo ngi def ay sensibilisation Ouais. ci yenn comportement yi ñu ngi ciy liggéey loolu nag bu fekkee état bi gunge nañu oui réguler maanaam protéger suñu secteur bi nga xam ne ni ñun moom Moom ñoo ngeen ko yor nekk. di ci góorgóorlu vraiment dinañu fu ñu bëgg ñu dem fa taxi fu ñu bëgg mu mel fa dina fa yegg dina ko mel yaa ngi dégg ouais en plus aussi tarification zonale bi ngeen yegg si ci waaw di profité waaw aussi juste 30 secondes parce que temps bi jeex na voilà di profité journal. aussi di lancer appel état bi aussi di ko soññaat ci renouvellement de parc bi nga xam ne depuis 2016 bi mu baane ñoo licence ngi yi koy wax maanaam mi ngi ci woon doon commencé woon na di ci liggéey di woote def ay consultation yooyu na ko continuer fexe ñu renouveler taxi parce que it wax dëgg yàlla taxi yi fi nekk dañoo màggate du suñu coobare ouais ñun du suñu coobare bopp bàyyi sa taxi bopp sa taxi bopp màggatul rek non sama taxi moom màggatul ñu koy sant bu baax di ko gërëm moom Modou Seck nekk njiital regroupement taxi urbain yu Sénégal ak doyen Ibrahima Ndongo moom mii nekk suñu consultant tey nekk expert en transport et sécurité routière ñoom ñaar la ñu dalaloon tey ci seen plateau bloc d'information laatu daal doon waxtaanee lu jëm ci régulation ak liiti taxi yeeg tali bi nan la ñuy def ba ñëpp mën cee gis seen bopp tali bi am karange waaye ku bëgg dem itam nga mën cee gis sa bopp bu baax a baax di sant bu baax di leen gërëm mbokk yi ba altine incha allah léegi le journal en français le 19:45 et c'est avec Oussama Monique Sagna jërë ngeen jëf